salaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Liverpool am na ndam ci kanamu Newcastle United match bu metti woon ci English Premier League la woon ñu gis ne kat Liverpool da ca génn ak ñetti bal ci ñaar match la woon boo xam ne day xaw tuuti victoire bi rëcc ko gannaaw bi mu jiite woon ñaari bal ci dara. Liverpool day dugal di encaisser comme ni ma ko defee woon keroog mën na la jiitu waaye daal li nga xam ne mooy jafe-jafe bi mooy naka lay gérer ab score am lu ne mel nag tey ji moo ko naroon indil tooxi doona voilà Liverpool mooy njëkk a dugal comme ni la ko waxee 2-0 la woon. Gravenberch moo dugal ci li nga xam ne mooy 35e minute Hugo Ekitike dal di ñëw dugal ci 46e minute voilà Hugo Ekitike bi nga xam ne seen attaquant bu bees la am xarañte lool moo dugal ñaareelu bit bi waaye ñu gis ne ñi nga xamante ne waa Newcastle United dal di ñëw égaliser te ñoom sax dañoo amoon sax li nga xam ne mooy carton rouge ndax kii ñuy wax Anthony Gordon dafa am carton rouge gannaaw benn challenge boo xam ne doxoon na digganteem ak kooku ñuy wax Virgil van Dijk voilà ci kaw loolu nag ñu dal di koy dàq kon ci 45 minutes maanaam mën nañu gis ne premier temps képp la joué moom kooku ñuy wax Anthony Gordon waaye nag bi ñu dellusee Newcastle United fas jom nekk ci rek ak seen li nga xam ne mooy 10 contre 11 bi voilà ñu dal di ñëw égaliser ndax ki nga xam ne moom la ñuy wax Bruno Guimaraes moo dugal ci 57e balaa ki nga xam ne moom la ñuy wax Oussala dal di ñëw dugal ci 88e 2 partout la boobu match bi man ne daanaka ñaari simili moo ci dal di des waaye nag bi ñu demee ci li nga xam ne mooy temps additionnel bi nga xam ne daanaka match bi jeex na ki nga xam ne nag mooy tàggal Liverpool dal di jël kooku ñuy wax Ngoma dal di koy sànni ci biir voilà moom Rio Ngoma ba nga xamante ni xale bu tuuti la 16 ans képp la am voilà ñu gis nag kii di Arne Slot dal di koy dugal ci terrain bi voilà nga xam ne dañ jàpp ne daal dafa ñëw rek dégg nga maam pour participer waaye day kooku moo leen dal di jox ndam ci li nga xam ne mooy 99e minute voilà kon moo ngi noonu ñu gis ne loolu moo dal di jox ndam Liverpool mën nañu jàpp ne day ki nga xam ne mooy Rio Ngoma boobu daanaka bal bi mu njëkk a jot wala bokk li nga xam ne mooy bal yi mu njëkk a laal daal ci la dal di dugal jox leen victoire bi mu nekk victoire boo xam ne neexoon na lool ndax fekkoon na ñoom dégg maam génn mën nañ seen xel xëy na ci li nga xam ne mooy ndam ndax Newcastle dañoo égaliser ba noppi am confiance voilà bu ñu xoolee li nga xam ne jot nañu ko am ci statistiques yi ci ay corner ak yi ci aju occasion yi ñu am mujj gi bari woon na ba nga xam ne jàpp nañ ne sax bu Liverpool amul chance ñu dal di dugalaat waaye day Liverpool ki leen sauvé mooy kooku ñu wax Rio Ngoma bi nga xamante ni comme ni ma leen ko waxee xale bu tuuti la voilà moom mu ngi am lu toll ci fukki at ak juróom-benn maanaam 16 ans moom nag suñu bàyyi xel jamono bi moo nekk ñetteel wala ñeenteelu joueur boo xamante ne dugal na ci li nga xam ne mooy English Premier League bi ak at yi mu am ndax suñu bàyyi xel ñeenti nit ñoo fi dugal ci li nga xam ne mooy English Premier League bi te doon ay gone lool ci jamono ba ñu koy def te at yi mu am moom la ñu amoon bokk na ci ki ñuy wax James Vaughan moom nag ne nañu defoon na ko wala dal di dugal ci li nga xam ne mooy English Premier League bi fekk 16 ans la amoon 270 jours loola day ne nañu mooy njël benn joueur boo xam ne mos na koo def keneen ki ci topp mooy James Milner bi nga xam ne ba tey jii sax moom bàyyiwul mu ngi football voilà moom nag nekk koo xamante ni bi muy am 16 ans la dugal bit bu njëkk ci li nga xam ne mooy English Premier League moom xam ngeen ko ancien joueur Manchester City la ak Liverpool jamono bi mu ngi fole Brighton Milner kon dugaloon na ci 16 ans ci li nga xam ne moo tegal 356 jours keneen ki ci topp nag mooy Wayne Rooney nag moom bi muy dugal mu ngi amoon 16 ans ak 360 jours voilà kon mu ngi noonu moom Wayne Rooney bi nga xam ne kii di xibaar baa ngi ñuy xamal ne bi muy dugal bit bi mu ngi nekkoon ci atum 2002 voilà boobu mu ngi foofu la ci Everton ci la dugaloon li nga xam ne mooy bit boobu kii di xibaar yi xam nañu ne mu ngi amoon toll ci 16 ans 260 jours am na beneen kii di xibaar ba ñëw ne 262 jours voilà sax ñenn ñi ngi xam ne moo magee woon kooku di Rio Ngoma li nga xam ne mooy benn bés kon mu mel ni at ya mu amoon dugal ko daal benn bés képp dox digganteem ak gone gii nga xam ne dal na koy defaat moom moo ci topp diggante 2002 ba léegi nag nga xam ne toll na ci ñaar fukki at ak lu topp amul kenn ku fi dugal li nga xam ne mooy bit ci championnat bu Angleterre ci li nga xam ne mooy at yile Wayne Rooney ko mujjoon def voilà ba tey jii ki nga xam ne moom la ñuy wax Rio Ngoma bi dal di koy def voilà keneen ki ci topp ci ginnaawam nag mooy Cesc Fabregas moom 17 ans la dugaloon bi muy dugal li nga xam ne mooy bitam bu njëkk ci championnat foofu la ci Arsenal mu ngi amoon lu toll ci fukki at ak juróom-ñaar kon gone gi dugg na ci taarix ndax ni mu doonee gone ak li nga xam ne dégg nga ma bit boobu mu dugal ak fi mu ko dugalee loolu it da koy gën a dugal ci taarix kayiti xibaar yi ñëwaat nañu sax dañu xamal ne jamono bii moom moo nekk njël benn joueur bu mos a dugal li nga xamante ne mooy li ñu tuddee winning goal mooy bii boo xam ne daal dafa jur ndam mooy bii boo xam ne dafa indi victoire rek moom mooy ki ko dugal ci li nga xam ne mooy at yi mu am maanaam ñii ñi fi wax ñëpp ku ne dugal na waaye nekkul winning goal moom mooy ki nga xam ne mooy njëkk a dugal winning goal ci li nga xam ne mooy at yi mu am moom kooku ñuy wax Ngoma nga xamante ni 16 ans képp la daal di am xam nga loolu it da koy gën a dugal ci taarix bu dee ci Liverpool nag ñoom mosuñu am ci seen histoire koo xamante ne dugal na ab bit ci at yi mu am kon mooy ki gën a doon gone ci histoire Liverpool bañ ko sosé ba léegi mu dugal ab bit ci li nga xam ne mooy championnat ci at yi nga xam ne am na ko voilà kon moo ngi noonu loolu it beneen mbir la boo xam ne dal na koy dugal ci histoire moom gone gi le moo taxit bi match bi jeexee
voilà supporters yi wéy nañ ko dal di koy bàkk ndeysaan ndax li nga xamante ne mooy ndam li nga xam ne jox na leen ko fekk na soxla woon nañu ko lool. Liverpool nag war nañoo lijjanti seen mbir defaraat seen défense bi ndax kat gis nañu ne dañuy dugal de moom dañuy dugal bu baax waaye problème bi mooy li ñu encaissé dafa yomb daanaka ku ñu dugal mën nga dellu si waat xàmmewuñu nag équipe bu mag ak bu ndaw loolu nekk loo xamante ne dama jàpp ne war nañ ci mën a liggéey bu baax a baax ndax li mu leen di dal bëri na ci li nga xam ne moom la ñu seetlu ci at yile voilà ki nga xam ne mooy Hugo Ekitike moom tey ji dugal na beneen bit boobu moo nekk ñetteeli bit ci ñetti match yoo xam ne joué na ko voilà kon moo ngi noonu gonek France gi lee dafa dal di dugal 3 bit ci 3 match yoo xam ne joué na ko ak Liverpool kon loolu gars yi am na solo moom it ku am xarañte la lu mooy loolu ki nga xamante ne mooy Bukayo Saka di joueur Arsenal bi kay di xibaar dañoo xamante ne moom voilà dafa am li nga xam ne mooy blessure bu koy téye football voilà ñetti semaine jàpp weer loolu la ñu kay di xibaar yi xamal nee nañu daal bi mu blessé Arsenal tiitoon nañu lool jàpp ne dina toogaat ab diir bu yàgg comme dama ko defee woon waaye day bii moom nee nañ ci weer la ñu koy natt xëy na sax mu dal di koy yées loolu BBC moo ko xamle BBC ñu dal di génnee xibaar boobu Bukayo Saka kon nee nañu 3 jàpp 4 semaines la war toog balaa muy dellu si waaye nag match yi réy fii yu war a dox ci diggante bi yoo xam ne dina ko dal di wutee bokk na ci Arsenal bi war a jouer digganteem ak Liverpool Saka dina ko wutee Arsenal Manchester City Bukayo Saka dina ko dal di wutee Arsenal Newcastle United Bukayo Saka dina ko dal di wutee tey yëpp ween di xool ay match yu rëy la ay équipe yu mag la voilà te nee nañu day match yooyu yëpp dinañ ko jouer gannaawam waaye jàpp nañ ne ba tey ji sant yàlla ndax mënoon na gaañu bu gën a garaaw ndax xam nga yéen a ngi bàyyi xel ne Saka li muy blessé temps yi dafa bari day gaañu rek voilà loolu nekk loo xamante ni jamono bii ñi di waa Arsenal war nañ ci dégg maam jël ay mesures ndax kat bu fekkente ne moom mooy star bi te dafay yomba blessé foofu ñu dal di jog ci mbiram waaye gone gi ma gis fan yi nag xëy na war na mën a jouer place am voilà kooku moom mën na football lool maa leen ko doon wax fii barki démb xëy na du ñàkk dinañ ko jox chance am ndax kat gauche la comme moom te it am na xarañte te it am na fit lool voilà kon moo ngi noonu loolu mooy information bi bu dee daal amul dara lu ci soppeeku ñeenti semaine gën kaa bëri wala ñetti semaine la war a toog ba muy dellu siwaat moom kooku di Saka